daara ji naan cekkeem bokk ci suñu arrondissement bi rek mu xamal ne ci téléphone bi waaw dafa xam nit ki ñu koy wax mu ne ko nii waaye kon boo waxee day tax ni tàmbali ci kon téléphone bi loolu jàpp na boo ko léegi itam ci kersa laa nekkee ndax jàpp na bu ñu mayee baat boobu itam teewul ba tey ñu war a jóg dañ leen jóg ndax wax dëgg day kilifa ba noppi itam ñëw ci bërëb boo xam ne kenn ku ne ci ñu weesu woon ci at mi ñu nekk ak at yi weesu kenn ku ci bokk ne ku man li muy def la ku nekk ci li war a nekk la ku doon kilifa la waaye wóor na fi nag kilifa bu doon di ñu ko tey waaye dañ ko dalal la suñu xel ndax bu ñëwee ci bërëb bi def rek ci ay kilifa am na suñu suñu baax ñu doon waxee ak suñu magi dëkk yi nga xam ne ñu ngi teew ci jiraay bi foofu ñu yaakaar Sëriñ Fallu bi nga xam ne moo war a def waxtaan bi moo war a def njàngale bi mu doon am nafar ci ñenn ñi moom ci lii lañ ko xam ci lii ñu woo soxla woo wax ci lañ ko xam ndax moom Sëriñ Abdul Xaadir taw Sëriñ Abdul Xaadir mooy wari doon jigéen di doon ci Cheikh Mamadou Mourtada ba mu feeñee itam fi ñu jaarale ñëpp doon soxla ñëpp ñu baax ñëpp dañu jaar dugal ko ci daara yëpp dañu jaar yàlla baax wala ñaan ko baax ñu xam ne ci daara nga xam ne muy daara seen soxla yu bàkki fii ci waa Daaru Xudoos waaye béréb bi naan ko Daaru Rahman ca boobu seen tubaab sax ci kon foofu la tam am jàngam waaye nag mën ko àggale ci Saalum ca sëriñ bu wax sëriñ Mouhamadou Si ca Daaru Salaam ba mu fa la àggal jàng alxuraan bu ñu waxee ci loolu itam daal di dugg ci ñu jëm ci njàng xam-xam njàng xam-xam bu ñu jublu itam am naa ci ay njëriñ yu am solo ndax kat ñett ñi ñu gën a mën a tudd ci xëy na sëriñ si ñaar bëri na ndax xam-xam da ngay moo rek foo dem moo fa ba mu daje waaye ñett ñi ci mën a tudd da cee bokk sëriñ Mourou Mamadou Moussa al imam bi nga xam imaam bi Tuubaa ji moo ci nekkoon ci at yu ñëw ci ancien Buxaari mu nekkoon ci ba daanaka collecte bi jàll ci la ko ak maanaam moytu ñu oyofalal ko imaam aga kon njàng xam-xam jaar na ci suñu Mouhamadou Mamadou Moussa moom waaye suñu Mouhamadou Mamadou Moussa yi ñu bàyyee imaam yi Cheikh Mamadou Fadil moom sëñ Abdul Xaadir moo ca wutu moom itam jàngal na sëñ bi toog su wet kon imaam bi nga xam ne moom maa ngi koy oyofal ak imaam bi nga xam ne moo tàmbali te yàlla yàgg ci ñaar bi la am njàng xam-xam jaar ki ko ñetteel ci ñu mën a tudd rek ci buñ ko nee dugal xaw ko gàttal tuuti ki ko ñetteel tey mooy seen Xaadim Mbay Yomor moom xam nañ ko bu baax ci Tuubaa ba ci bu ñu seetloo ay bu ñuy jàll kilifa bi fi teewoon di waxtaan ñu koy laaj ay ñaari war a xam seen Xaadim Mbay la ko ci ñu ko jàngal boo ko kilifa bi jaaroon dañ ñuy jàll waaye seen bi itam noonu rek la demee ba noppee ci njàng alxuraan ak njàng xam-xam bi nag ba noppi itam bugg di yëngu ci lenn lu dul jàng ak jàngale ak gëstu sëriñ bi waaye gëstu magi sëriñ bi ci lépp rek ci wàllu ne kon loola ci la sosé woon daaraay alxuraan yoo xam ne mel na ne moo féetewoo di ci jàngale moom ni suñu la kilifa yi ay wari doon suñu Mouhamadou Mahmoud moom sëñ Abdul Xaadir féetale ko baxalaat ngir mu doon imaam ja ba mu fa nekkee itam mu delloo sos fa daaraay alxuraan yoo xam ne bu bëri jàng xam ne itam mën nañoo jàng si ba loolu jàll na itam sant na ci ay dëkk yoo xam ne yeneen dëkk la mu sant fa daaraay alxuraan yoo xam ne ay gone nga fay jàng ay gone yu ko doon ngir tërbie ak yeneen gone yoo xam ne jàng la seen wàllu bëgg ak seen daara mu fay bàyyi dëkk yooyu itam mën nañ caa lim yi gën a jege mooy keroog ba ma koy woo téléphone fekk na ma ne cekkeen yi
xam ne ci suñu commune bi ñu nekk rek la bokk ci arrondissement bi Kayal ci wetu tey bi Sekel foofee am na daara muré bi nga xam ne itam ñu suñu rek ji fa dem ci ay yomb ngir dem fa moom tey samp na daara ay affaire boo xam ne ay beneen fa jàng ak seen daara yi jàngale ak benn dëkk boo xam ne ñu koy wax jas moom tey foofu samp fa daara taxaw fa daara kon ci loolu la yëngu ñu ne ko nag li ñuy waxtaanee tey mooy Serigne Touba ak mbirum loxo moom lu jiitu 1900 ba ñu toll ci jamono 1987 la ko ak xelam yóbbu ci loolu fekk lu bëri mag na ci moom waaye mu wëlbatiku ci kaw xool Serigne Touba bindal araf yi nan lay mel nan lay taxaloo ak nan lay toppaloo muy jéem a loolu bu ñu bëree bëri ci sama classe bi lu njëkk ñi xam jëm xam nañ trop ndax li daan xam ko mooy ci mbir moom la ko xamee ci loolu mbirum Serigne Touba te sax ci biir bu accès boobu ñu leeral ci ne loolu nag ñi ci kër gi seen bopp bëriwul te tey ci suñu jamono ñu jéewul bokk na ci ku mel ne Serigne Moustapha Fassay ak Serigne moom Serigne Amadou Fall nii ak Serigne Amadou Ahad ñii nekk ci lay wax ñii nekk ci lay wax moom tey bokk ci ñi nga xam ne moom lañ xam ci roy mbirum sëriñ bi kon nag tabarakallah loolu bokk na ci ay jaarokaay xam nga nag nit ku baax la te nekk ci jamono tàmbali jamono ngay topp nag lu lay wax ci moom loolee day doon loo xam ne day xaw a waxtaan doon lu ñuy xaw a waaye ci biir jàng jàngale bu ñu yëngu ngir tasaare xam-xam ñoo ko moom taalif na téere boo xam ne ñu ngi tudd Faydul Baaxil Qadim fi tafsir ba'di aqwaali Cheikh nga xam ne téere bi noonu la ko tuddee waaye lu jëm ci yenn waxi sëriñ bi la jël def ko ci olof waaw leeral ko ba ñu ko yóbbu doon dégg mën ko dégg xam xoqal bu gaaw gii nga xam ne moom la ñuy jàng tam làmboo itam moom firi na ko ci olof ngir mu gën a yomb xam ci ñi nga xam ne ñi ngi koy sàkku te bëgg koo xam kon loolu itam bokk na ci ay yëngoom waaye mu doon koo xam ne day gëstu ci mbooru mag ñi bu baax nag ni mu gëstoo ci mbirum sëñ bi noonu la gëstoo ci mbooru mag ñi gëstu ci mbooru mag ñi ci mbindi mag ñi seen jaaruwaay ak seen lépp kon li mu ràññee ko mooy mbindum sëñ bi kon mbindum sëñ bi ci boppam ak taxawaayu sëriñ bi ci mbind ak ñi daan bindal sëriñ bi ñett yooyu ci la war a jëm ak ñun mbindum sëñ bi mooy lan ak ban taxawaay la sëñ bi amoon ci mbind ak ñi nga xam ne ñoo daan bindal sëriñ bi ak ni leen sëñ bi soññe woon ci mbind ni mu leen ci sonalee woon waaw nga xam ne seen itti yépp loolu rek la nga xam ne ñii beru rek la nekk ci wetu sëñ bi di bind rek lu dem leneen ñëw waaye ci feddaliku ci gëstu mbirum mag ñi yëmalewu ko ci wàllu wàllu bind nii rek waaye da ci gëstu ci yeneen ba ci biñ demee ba jamono toll fii nga xam ne lu mel ne néegu ñax yi nga xam ne ñoom la mag ñi daan dëkkee dem na ba wàññiku nga xam ne lu ëpp ci murid yi bees yi nga xam ne daal diggante Ndakaaroog yeneen béréb lañ nekk yooyu xamatuñ lu jëm ci loolu lu jëm ci néegu ñax waaye moom mu taxaw ci loolu dem gëstu ci néegu ñax nan lañ koy taxawalee ba mu gën a ba nga xam ne daal da ngay fàttaliku cosaanu mag ña nan lañ ci dëkkee woon ngay fàttaliku ba noppi mu taaru jëmmee doon loo xam ne day delloo si cosaan loola itam da cee gëstu bu baax boole ko ci ay yëngoom nga xam ne da cee wut mbooloo moo xam ne ñoom la àndal di liggéey ci loolu ndax xam nga néegu ñax bu fekkee da ngaa dem daggi xat ba pare war koo feteñ ba pare war koo sàkket sosom ko yooyee lu ràññee ko lay doon moom nag
day am façon bu ñu koy defaree boo xam ne dañ koy jëmmi néegu ñax bi sax ci biir sàkket yi day ràbbaloowaat ci ay néegi ñax ba noppi boppi xalima yi maanaam xam nga xat la ñuy def xalima daanaka xam naa lim ràññu ko ci mbind xëy na moo tax mu ràññu ko ci sàkket nga xam ne xat bi sax bopp yi noonu lay tolloontee ci bu noppee ci loolu nga xam ne ay kilifa dañuy ñëw di ko sàkku ci moom ngir mu defal leen ko mu leen koy defal ci anam gëm ci déggoo ak ñoom kon loolu bokk na ci ay mbiram kon nag moom rek lañ doon xamle Cheikh Mamadou Fadil fa tabarakallah sant nañ baax ci jataay bi bég nañ lool ñi ngi séntu bu baax nag ñi ngi taataan kon nag bay doo Sëñ Tuubaa doon wax rek te weer bi taxoon ma koy wax yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سير الرضوان والتمكين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين mbokki Daaru Salaam Tayyib maa ngi leen di nuyu mboolem ñi fi daje ñépp di ay kilifa tey jiital ci nuyoo bi kilifa ak yoon yi muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba di ko nuyu di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi ba mu àggale ay yéeneem ak i mébétam ci sëriñ bi te naan ko moom di nuyu kilifa dëkk bi Serigne Bassirou Mbacké ak rakkam yi mu fi nekkal ak doom yi nga xam ne ñoo fi nekk di ko jàppale ci liggéey bi ak mboolem taalibe yi nga xam ne teew nañ fi yéen ñépp kenn ku ne ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant gannaaw loolu nag ñuy gën a sant yàlla bu baax ci liggéey bii nga xam ne yéen a ngi koy taxawal te woon ci ngir ñu ànd koog yéen ndax doomu adama léppam ci itteem rek la ko suñ borom dëxëñ yàlla bi mu sàkkee àddina ba bind ko ba namm ca lam ca namm mboolem loo fi gis rek dogal boo gis sabab mooy da koy togg ba mu ñor waaye ñorulu bi dara yitte yi ngeen am nag ci taxawal lii ngeen taxawal muy luy dundal xam-xam ak luy dundal li ñu fa fekk warugar la ci ñépp bu ci ñee féetee nag dana mën a wàcce ña ca des kon ñu ngi leen ci ñaanal yàlla dëgëral leen te àggale leen ca maam yi fa mu àggoon ba àggale seen yéeni bopp yoo xam ne yéen koy defal seen bopp ndax wallazina amanu wattabahathum surriyatuhum bi imanin alxaqna bihim surriyatihim suñ boroom daf ne ñi nga xam ne dañoo ngëm gu mat nekk ci aw yoon di farlu di góor-góorlu sëdiya ñëw ci seen gannaaw laaj ana maam ya ñun leen awoon nañ fii de ñoom it ñu wogosu fas yéene aw fa maam ya aw man yàlla danaa fab sëdiya yooyu ne leen tegg ca maam ya ngir terale leen ko Sëriñ Fallu nag daf daa wax ne nit bu bëggee baax day seet ku ko raw fuuf mu teg ko bët nee na boo ko jotete kenn du la seen itte ju kawe loolu lay jariñ itte ju kawe nag say at taxul mu bari lool waaye say jëf nag ci jëf yu mag ña la bokk Cheikh Amadou Bassir loolu royukaay la ci bu mag boo xam ne ci anam yi yépp ci wàllu topp waajuram wàllu am jàng xam-xam te di ko jëfe
wàllu xàll yoon wu yaatu woo xam ne ku ci roy jub loolu suñ ndimbal la ci ñun ñi nga xam ne dañoo ñëw ci seen gannaaw fas yéene roy ci seeni jéego kon yitte ju kawe am na solo lool ndax lu dul tawfeex rek itte mën na koo maye. moo tax waykat ba ne fabal sa yitte jëme kaw te fab sa lépp jëme kaw ku bëgg kaw day wuti kaw sa yitte ji watul mu rot yitte ju rot musiba la ndax bu rotee yàlla bala ku sopp yàlla yet bala lii la ko jar xaw ma ko kat bis boo xëyee te man dara ak sa bakkan defal dara xamal ne xëy defoo dara du may murit la muy mébét ku xëy di jekki bu ko roy ku xëy di daagu bu ko roy ngir nit ku dul nit mat la roy ku xëy di def yii nag du nit ndegam da ngay roy na nga roy waaja nga xam ne dafa xëy soobu lefam ndigal di wéy te geesuwul taxawulit kii moo di nit ku mata roy ku roy ku dul kii mata rey lefam ndigal waaja ko mooy rendi na boppam te yëgul kon yitte ju koy lool rek lañ ci mën a tënk ca xam ne yéen a ngi góorgóorlu kon ñu ngi leen ñaanal yàlla dimbale leen te dimbale noonu waxtaan wi nag dañ koo tënk ci ñaari tomb rek muy mbindum Serigne Touba ak mbindum Serigne Touba mbindum Serigne Touba ak mbindum Serigne Touba lim bind ak ni mbindam mel ci ñaari tomb yooyu rek la tënku mbindam nag jëmmi bind ci boppam la ñuy jëkke mbind mooy lan ak importance ban la am xam ne lu yàgg-yàgg la fa waylun lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim summa yaquluna haza min indillah li yastaru bihi thamanan qalilan fa waylun lahum mimma katabat aydihim wa waylun lahum mimma yaksibuna ñooñu kon gis nañ mbind waaye am na jële nañ ca lor ndax day mel ne lu jóge ci yàlla la ba noppi ñoom ñu bët koo doy dal kon lañ bind am na fu mu leen jëmee kon bind dana yëkkati nit dana daane nit te it nit bala ñu ko mën a xam lam bind bokk na ci li ëpp solo ci nan lañ mën a def ba xam nit ki bu dee bu doxee ba ci kanam da nga gis ba ci bor mii nga xam ne dañ koy jëflante sax ci suñuy diggante isaa tadaayantum bi daynin ilaa ajalin musamman faktubuuhu la wax kon bind ba tey am na lu muy jariñ la ma njëkk a wax ñoom lor lañ ci jëlee wa waylun lahum mimmaa yaksibuuna kon lañ bind tuskare moo ci mujj ci ñoom bu dee bor fonk gum ko fonk ak bañ kenn yóbbaale àq kenn moo waral buñ ko sampee lay faratee bor mooy fay ko bind ko seede ko kon bind ba tey ñëwaat na foofu wala xad katabnaa fi sabuuri min ba'di zikri anna al arda yarisuha ibaadiya saalixuuna ba tey foofu it gis nga bind indiwaat na ko fa ba demee ba ca kanamee da nga gis am indahumul xaybu fa hum yaktubuuna xam ne yooyu yëpp baatu bind la fi indi bi mu dikkee ba ci jamonoy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne sunu borom ab ummi yu la ko def nga xam ne boo bindoon turam mën na koo bañ a xam boo ko te mënu koo bind ba noppi indi lu mel ne alquranul karim da nga xam ne kii lu wér la lu jóge ci sunu borom moo tax yàlla wax ne bu fekkente ne yéefar yii lay weddi dañoo weddi ne lii ci mën la jóge nañ indi lu mel ne lu toll ne aw saar rek ba mu yàgg mu ne nañ indi fukki saar ba mu yàgg mu ne sax nit ak jinne buñ maasala woon booloo dajaloo mënuñoo indi mukk lu mel ne alquran ci rafet ci yéemu ci ak kiimaane alquran jooje nag des ko bind ci yaxi giléem bind ko ci ay der bind ko ci lañ datti garab ba kenn ñu koy dajale ba mu toll ba mu agsi fii nu agsi kon bind bokk na ci liy saxal jëfi nit mbaa mbirum nit ñu mën koo xam buñ dikkee ba ci sunu yaakaar muy Seexul Xadim wàllu taxawaayam ci wàllu mbind moom foo ko takk weesu na ko ndax li ko ci sunu borom may musu koo may kenn ndax alxuraan jii nu jàng bind na ko ay yoon yoo xam ne kaamil yu bare yu limu yu kenn mënta lim bind na ko ci loxol boppam ba noppi nag sàkk ñoo xam ne ay bindkatam lañ ku mel ne sëriñ Modou Moustapha Cheikh Modou Moustapha am na ñu ne bind na lu man ñeent fukki kaamil limb na yàllaa ko xam waaye liñ ci jubloo wax mooy ak bari sëñ Fallu itam wax nañ ne moom it bind na lu ëpp fanweeri kaamil am na jamono xool naa ci ñett yoo xam ne bokkut sax te loolu du asaka yi lam bind am na ci boo xam ne
mel na ni ci kanamu sëñ bi la, ndax mu ngi wax ni yàlla nga yàggal desug sëriñ bi ci noonu. kon loolu day mel ne kon bi nga koy bind sëriñ baa ngi fi. yee ci des yëpp it xëy na noonu la demee ba ci Cheikh Mouhamadoul Bassir nga xam ne boo ko tàmbalee ci sëñ Modou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada ñoom ci seen bopp lañ bind, ñañ jaboote lañ bind, nga soog a dem ci waa kër sëñ Mor Diarra ba keroog nga àgg si sëñ Massamba. mboolem seen njaboot yi ka ca taaw ba ci ñu mujj seen njaboot ak seen i sët liñ bind ci alxuraan ngir jëmmale ko Sëriñ Tuubaa yàlla mosu koo may ku dul sëriñ bi. kon wàllum mbind moom buñ koy tënkee ci thème bi dañ mën cee wax lu yaatu loo xam ne xëy na du xaj ci waxtu yi waaye dañ koy tënk rek. ca la dem nag ba nga xam ne noonu la sàkke woon ay bindkat yoo xam ne bindkati kaamil lañ. ne am na kaamil yoo xam ne benn nit, am na ñoo xam ne ñaar lay boole ñu bindu kaamil, am na ñoo xam ne ñett, am na ñoo xam ne juróom-benn, am na ñoo xam ne juróom-ñett. am naa ci bu ma mës a gis boo xam ne sax juróom-ñaari nit a ko bind, waaye ka ko yoroon daf ne kaamil bii de maa ko jëndoon. ba ma ko jëndee itam dama ko yóbbu ci sëñ Mat Lamin Jóob Dagana. sëñ Mat Lamin ne ma téere bii de maa ko yóbbu woon ci sëñ bi, waaye keroog ba ma ko yóbboo daf ne ma kaamil bii ci laa tëje juróom-ñaari bunti sawara yi. sëriñ bi bindloo na juróom-ñetti nit ñoo xam ne kenn ku ci nekk ab jukki la lay jox nga bind ko, te ñoom ñëpp fi ne kaamil bi day boo koy xool day mel ni benn nit a ko bind, ngir kenn ku ne fa muy tàmbale ak fa muy yem wenn araf du ci ëpp du ci yées. loolu ci taxawaayu mbindum Sëriñ Tuubaa ci la bokk. noonu la demee ba ci góor ñi jigéen ñi ci ay waa këram ku ñu wax soxna Maymunatul Kubra doomi Sëriñ Tuubaa la, bind na ay kaamil. ku ñu wax soxna Jóob Mbàkke doomi Sëriñ Tuubaa la, bind na ñeenti kaamil. ku ñu wax soxna Fat Tuuti Jóob waajur Cheikh Mouhamadoul Mourtada bind na juróomi kaamil. loolu sëñ Mat Lamin Jóob wax na ko. soxna Awa Jóob mi nekkoon Daarul Muxti te bokkoon ci dëkkandooy borom daaru, dégg naa ko mu ne soxna Fat Tuuti Jóob waajuru sëñ Mourtada wi bi ñu nekk ndaam lim bind ci kaamil kenn xamu nu mu toll. nee na ma kaamil bu jeex rek mu tàmbali beneen, te loolu ci njabootu Sëñ Tuubaa lañ ko mas a gis. moo tax mu ne wali yahab fil xatti ma laysa yakun li ahadin yaa man lahu kun fa yakun. yow sun borom maa ngi lay ñaan yàlla nag ma may ci mbind loo xam ne kenn du ko gis ci ku dul man. kon moom ab taxawaayam sunu borom rek moo ko xam. noonu la sàkke woon nag ñoo xam ne ay xasida la ñuy bind. ku ci mel ne sëñ Masamba bind na lu baree bari. sëriñ Amsatu Jaxate moom itam bind na lu bari, ndax moom sëñ bi da ko daan sotti lu baree bari. ni muy sottiloo sëñ Masamba rek noonu lay sottiloo sëñ Amsatu ak sëñ Mat Lamin Jóob. ba tey sëñ Moxtaar Bintaloo moom it daana bind. am na ci ñoo xam ne waaraate yi lañ doon bind ku mel ne sëñ Masamba Kan yi Buso moom itam ci bindkati kaamil yi la bokkoon. sëñ Mbàkke Buso itam am na kaamil boo xam ne sëñ bi weeru koor la ko bindloo. kaamil ba sax mi ngi ak sëñ Abdul Xaadir moo ko yoroon, daana ci waqaf weeru koor wu jot. sëñ bi da koo jox kayit gi ne ko bind ci ab kaamil, waaye sëñ Mbàkke ba mu ci bindee kaamil ba kayit gi da caa yem képp ëpput yeesut la ko sëñ bi jox kayit gi da caa yem képp kaamil bi jeex tàgg. loolu ci xar baax sëñ Tuubaa la bokk na ci sëñ Mat Lamin Gaye moom itam sëriñ bi daana ko bindloo. benn bis am na lu nga ko doon bindloo wànneen dal sëñ Mat Lamin, sëñ bi yàkkamte mbind ma laaj ko nag sama mbind moom àggagut ba tey. mu ne ko fi ne sama bët yi de wànneen dee ma dal fi ne de dara laa mënut fi ne. sëñ bi wax ko ne ko da ngay téye ci bët yi ne ko wànneen wi bàyyil bëti taalibe jàmbur bi. sëñ Mat Lamin wax ko mu ne ko ne ko wànneen wi bàyyil bëti taalibe jàmbur bi. ba mu ko waxee ba muy ñett yoon la ne ko demal bind ko indil ma ko. ba mu demee la tàggoo ko wànneen ba. bokk na ci ay bindkat tamit sëriñ Afiya Ñaŋ moom sëriñ Fallu ñoo bokk wenn waajur. moom ci ñi demoon gànnaar la bokk ci bindkat yu mag yi bind kaamil yu baree bari. bokk na ci itam sëriñ Abdou Dia Duyoode moom itam ci ñi demoon gànnaar la bokk ci bindkat yu mag yi. bokk na ci itam ci ay bindkatam ku ñu wax sëñ Moussa Alima Gueye moom it daana bindal sëñ bi lu bari. ak ku ñu wax sëñ Ibra Diop
ak sëñ Modou Cissé ak saa xewar Diop ñoom da leen a boole woon sax kaamil boo xam ne daf na leen bind leen ko nga xam ñoom ànd nañ fukki yoon kaamil bi nga xam day mel ne boo ko xoolee bind nañ fukki kaamil loolu nag ci sëriñ bi rek nga ko mas a gisee ci ba lislaam sosoo ba ni mu agsee ci ay loxoom ak farloom ak itteem ju kawe moo ko may loolu moo tax ba mu ñëwee feeñ ci àddina ci moom dong lañ mas a gis koo xam ne na nga ne bëreet noonu nga àgg ci sa borom moom sëriñ bi xamee na sax koo xam ne day dox ba mu yàgg mu soppi ay jéego mu wàññi jéegoom soppi ay yére waaye moom ni mu demee rek noonu la àgg ci yàlla loolu itteem ju kawe moo ko may taxawaay boobu bokk na ci ay bindkat tamit maam Cerno Ibra Faati moom it daana bindi kaamil yu baree bari rakkam yépp sax lay wax mooy waaye ni ma ko tënk léegi rek boo ci xasee tudd kenn ñam jaboote ñëpp ci moom la ñuy aju taalibe yaag doom yaag sëdi yaag ñëpp ku ci nekk rek day bind alxuraan te loolu kon li mu wax ne suñu borom dénk na ko alxuraan ak lislaam loolu firnde jëj mi ngi noonu taxawaayu Sëñ Tuubaa ci mbind nag ay mbindam ci ñeent xaaj rek ci la séddali ko woon ba ci njëkk mooy xasida yi mooy dama juum ba ci njëkk mooy ndénkaane yi nga xam ne téere xamle la yoo xam ne mooy yëpp jiitu woon lu mel ne risaala bind na ko ay yoon li ñuy wax xalil bind na ko moom itam bind na téere bu ñuy wax Nusaatu Sarif ak téere bi nga xam ne Ibnu Buuna moo ko taalif di naaru gànnaar moom it bind na ko ci loxol boppam ba noppi yeneen téere yu bari yoo xam ne moo ko taalifal boppam lu mel ni aljawharu nafis ak tasawudu sixaar ak jasbatu sixaar ak mawaahibul xudus ak masalikul jinaan ak mawaahibul xadim ak jaalibatul buruur bari na yu bari yoo xam ne yii téere tawxiid la yoo xam ne daf koy tàmbali ba mu xaaj mu yemale ko foofu am na yoo xam ne it daf koy àggale waaye téere tasawudu sixaar ba nga xam ne taalif na ko te wax ci lu am njariñ loo xam ne lu soxal sunu jamono jii la ba ci njëkk mooy ndaw ñi la waxal ndaw ñi daf ne leen ne yéen gone yi maa ngi leen di digal bu leen soxla woo dara lu dul xam-xam na ngeen soxla woo xam-xam ak wattu ko te it bépp jataay boo xam ne doo fa yokkoo na ngeen koy wattandiku ndax nit dafa tënku ci ñaari mbir rek li ngay lekk ak ki ngay àndal lekkal lu la neex mu neex la mu naqari la nga lekk rek ngay jëf àndal ak ku la neex mu neex la mu naqari la nam mel rek ngay mel kon mi ngi dénk ndaw ñi ñu xool bu baax ñi ñuy àndal ndax mu bañ a jeexital ci ñoom wala bu dee jeexitalit na doon jeexital bu yiw ba ca topp mooy maa ngi leen di dénk na ngeen soxla woo na ngeen taqoog jaamukatub yàlla koo xam ne boo taqoog moom dana la dolli diine dolli sam xel ci wàllu àddina boo dee taqoo na nga taqoo ak kooku dem ba ci mujj ga nag mu ne nag na ngeen góorgóorlu ci wogasu bu baax ci dabaatal la leen faatoon ci ba ngeen di ndaw ndax ni nga bëgg a mel ci ak mag boo ko tàggootu ci sa ndaw dana tax boo ci àggee mu yomb la moo tax mu ne na ngeen tuub loolu sax sëriñ Bay Jaxate firi na ko daf ne tuub kaw mu dal di sut kon moom it firi na loolu jëmmi ndénkaan yooyu itam bokk na ci na ngeen fonk sàkku xam-xam na ngeen sàkku xam-xam te di ko jëfe moo tax mu ne képp koo xam ne tere na leen sàkku xam-xam na ngeen xam ne bu saytaane doon am kuutaay kookoy mooy kuutaay saytaane ci kaw suuf ndax saytaane bu sañoon ñëpp dañuy daj ci ak daj réer gi day daj kap ba kenn du gindiku bu ëllëgee mu mën leen a yóbbu fa mu leen bëgg a jëme moo tax boobee muy waxanteeg ki ko bind ne ko summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aksarahum shakirina booba day mel ne daf ko ne ah nii nga ma def day
gis naa ko waaye mani de fas naa yéene galaanu ci sa kaw yoon wi ba kenn du agsi danaa leen féete kanam féete leen gannaaw féete leen ndeyjoor féete leen càmmooy waaye yàlla da koo natt daa fàtte kaw ak suuf fi la leer di jaar seytaan nag dañ koo fàttele lool waaye xam na ne munta fexe yàlla ko ëppi pexe bopp ndax moo sàkki pexe moo tax bu fekkoon tudd na kaw ak suuf rek aadama du am fenn fu mu jaar moo tax nit ki saa bu jugee war naa am kum teg bëtam di ko roy tamit ku jub wa in tutiihuuhu tahtadu loolu moo tax sunu borom ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama mooñ naa ko tabax naa ko ba mel ni mu bëgg ba mujj joxañ ko nag ne ko wa innaka la ala xuluqin asiim ba noppi joxañ jullit ñépp ne leen kii ni mel ni laa gërëm moo tax ma ne boo ngeen ko toppee rek jub kon téere boobu muy tasawudu sixaar yóbbalum ndaw ñi la ko tuddee taalif na téere bu ñuy wax aljawharun nafis mboolem nit ki nu mu mën a sellale ak jaamu yàlla am ak bu yàqoo nu mu ko mën a defare téere boobu ci wàllu googu la jëm téere bu ñuy wax naaju xadaayil xaas moom it taalif na ko ngir ay teggin te teggin mooy loo xam ne képp ku ko amut bunt boo mën a jëm des na la dëpp teggee na diw yoon tey ngën ji aw yoon teggee na diw yoon tey ngën ji aw yoon yow def ko saw yoon te ba ko wàcc daane ku ami teggin moo aw ci aw yoon ku aw ci aw yoon yegg bu jàddu ku ami teggin moo aw ci aw yoon ku aw ci aw yoon yegg bu jàddul xam nga ba amee ci aw yoon yegg moom boo jàddul da nga àgg kon loolu xikma la xam-xamu xikma nag mooy xam-xam boo xam ne jàng mayewu ko coobareel suñu borom moo koy maye ndax xam-xam xikma moo ko dax ñoo tolloo dax fi ne kenn mënu ko am ci soowu cap-capal yi meew piir ngay am tëj ko ba mu woy nga tonne la ca kaw noonu ngay mën a am dax waaye soow mu dul soow piir boo ko defee doo ci amee dara xam-xam xikma noonu la mel kenn mënu ko piraat kenn mënu ko li ñuy wax piraat yàlla lay soob mu may ko jaam sëriñ bi nag loolu sëñ Moussa Ka ne géejug xikam jëm gaa dëddam ba nekk sàcc moom ñañam mësee su ko nandal ko xam toog xam ba doy na xarnu bi noonu loolu muy sëriñ Tuubaa moo tax ma teggin yooyu téere boobu ci la jëm muy nax ju xadaayil xaasi ngir nit ki ni mën a defaru diggam ak yàlla ak diggam ak ni mu jëflanteeg nit ñi ak it teggin ci boppam ndax sëñ Mat Lamin Gay daana ko firi daane teggin ñett la teggin ci sa digg ak yàlla teggin ci sa digg ak nit ñi teggin ci sa bopp teggin ci sa digg ak yàlla mooy topp ay ndigalam bàyyi ay tereem sant ay xéewalam muñ ay nattoom teggin ci sa digg ak nit ñi nag mooy lépp loo bëggul ko la ko def bul ko def kenn teggin ci sa bopp nag mooy lépp loo bëggul ku ko nettali bul ko def ci wéet ak wéttaliku ñetti teggin yooyu moo am moo tax jëmmi teggin moo tax mu def téere boobu ngir bëgg nit ki miitew ci ndax suñu borom ba mu ñu sàkkee dañu sàkkal ay dëkkandoo moo tax mu ne wa'budullaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bisil qurba wal yatama wal masakini wal jéeri sil qurba wal jéeril junubi wa saahibi bil janbi wa ibni sabili fi ne ñooñu rek ñoo séq doomu aadama da bëgg yàlla moom nga ne ko seppatig na le xam ne buur la bu ñu war a jaamu te it bokkut ak kenn ak lenn boo noppee nag nga soog cee teg say waajur boo nopp teg ci say dëkkandoo yi nga xam ne yéen bokk deret teg ci say dëkkandoo yi nga xam ne yéen bokk diine wala ngeen bokk la ngeen bokk teg ci nag ñi nga xam ne jotewu leen dara kenn ku ci nekk day bëgg nga jëfalante ak moom jëflante bu rafet boo xam ne àddina dina man di continuer di dox ndax bu lépp la mbaajookat dara du dox moo tax yàlla ba mu sàkkee dafa sàkk ay njiit ba ci njanaaw yi sax da leen a sàkkal ay njiit wa ma min dabbatin fil ardi wala tairin yatiru bi janahihi illa umumun amsalukum moo tax kenn ku mën a ñàkk kilifa amul kilifa daala am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo ku wéeruwul yomb ba max sab sang gëm ko sopp ko wóolu ko it te topp ko te loo mën it defal ko lu mën di xew kon doo torox kon jëmmi kilifteef munta ñàkk léegi nag téere bu ñuy wax mawaahibul xudus moom itam da ko taalif ngir jàngale ci tawhid ak wéetal yàlla lan lay jariñ ak naka lañ ko mën a xamee sooga nag indi masaalikul jinaan bi nga xam ne boo jàngee yooyu yëpp ba noppi nag moo lay orienté nag ànd ak yow ba àgg fa nga bëgg a àgg ci sa borom
foofu it xam la na fa lu baree bari ci li nit ñi jàpp ci li nuroo ak li nga xam ne dañ koo teg dara te du dara. moo tax day bëgg kenn ku ci nekk booy jàpp nga xool la ngay jàpp, boo dee roy nga xool ka ngay roy, ndax fu nit jëm fa kat bu yàggee fuy fiire ngay mujjee ak moom. te moom yoon wi mu xàll yoon wu leer naññ la boo xam ne lenn luñ ciy sikk amut. sëriñ bi li mu indi ku ci yem képp lenn lu ñu sikk ci yow du fa am. ndax bu ñu xoolee mujjug Sëriñ Abdou Lahad waxtaana mu mujj woo bokk na ci lam njëkke daf ne bala ñoo tàmbali suñu waxtaan nanu fàttaliku dénkaane Sëriñ Tuubaa daan dénkaane. loolu nag buñ dikkee sax ba ci mujjug dénkaane dañ ci indi ay kii, waaye téere yi nga xam ne da koo taalif ngir xamle ci moom la njëkkee moom sëriñ bi. loolu nag tàmbali na ko ci njëlbéen ak Sëriñ Mor Anta Sali te taalif na ay yenn téere ci kanamam ak yi nga xam ne gannaawam la ak yi nga xam ne dem na sax ba tàmbali liggéey bu Rasulullah bii nga xam ne mooy xasida yeeg la ci aju. kon tomb bu njëkk bi moo jëm ci mbindum Sëriñ Tuubaa ci wàllu xamle. kon buñ ko tënkee daal dana xam ne mbooleem lu nit ki war a xam ci diggam ak nan la war a jàppee boroomam, nan la war a sellale diineem, nan la war a jëflante ak ay bokkam taalif na ci téere yu bari yu bokkut ngir xamal ko nit ki. ba ca topp mooy ñaareelu kii mooy xasida yi nag waar la wu yaatu woo xam ne lépp daf ko tibb ci alquran ak sunna su rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. ba tax na juróom-ñaari xeet yi nga xam ne xasida yi da ko lamboo benn bu ci nekk def na ci waaru boppam wax ne bokkut ak morom ja. ndax boo demee ci alquranu karim sunu borom mi wax ne laa ilaha illa ana fa'buduni, man rek may yàlla. loolu sëñ Bay firi na ko, nee na jullit du yàlla, yéefar du yàlla, dara du yàlla, yàlla di yàlla. dëddul sa bopp te dëddu képp te dëddu lépp te jublu yàlla. kon laay jooju ci la sëriñ bi njëkki ay xasidaam mooy wéetal yàlla. moo tax mu wax ne allahu rabbi wa waliyi abada abadtuhu wa xayrahu lan abuda. man sëriñ Tuubaa de yàlla rek kay sama borom te it moom laa def sama kilifa ba faw, te moom dong laay jaamu itam te duma jaamu keneen ba faw. waxaat feneen lillahi tawxiidi bila ishraaki wa xaadanil jinaana saa idraaki. waxaat feneen ne lillahi rabbi abadan laa usriku, allahu rabbi la abadan laa usriku say an bihi xiina siwaay yusriku. yàlla rek day mooy ki ma moom, du ma jaamu kenn te fas ma ko yéene bokkaaleeg dara ba faw. waxaat feneen ne ahbuduhu fi masriqin wa maxribi wa fil jihaati kulliha bi xurabi. suñ borom day maa ngi lay danaa la jaamu ci penku bi, xëy na loolu ma toll ak jumaay Tuubaa. danaa la jaamu ci sow bi, xëy na loolu ma toll ak Masaalikul Jinaan. danaa la jaamu ci wet yépp, loolu ma toll ak kër Sëñ Tuubaa yi. te ak wéetal yàlla gi mu wéetal yàlla mooy abdullahi wa xadimu rasulillah. abdullahi ji moo tolloog laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah. laa ilaha illallahu ji mooy jaamu gi muy jaamu yàlla te du ci boole dara lu toll new fépp. topp gi muy topp sunna su rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te du ci bàyyi lu toll new fépp mooy xadimu abdullahi wa xadimu rasulillah. moo tax mu ne wali yahab kawni ya abdallahi sarfan wa xaadima rasulillahi. waxaat feneen darajati kawni ya abdallahi xadima abdihimni abdillahi. loolu nag daf ko feeñal ci jëmmam, feeñal ko ci njabootam, feeñal ko ci ay dëkkam, feeñal ko ci turi ay dëkkam, ba ci penc mi ñu nekk nii tegtal la ci. mooy dëkkub Sëriñ Tuubaa boo mën a gis boo demee luy màggal yàlla nga fay njëkk a gis. fokk nga seen lu yëkkatiku ñu xam ne lee suñu borom la fa mandargaal. kon abdullahi ji foo ko fekk rek mel na ne leer na ci suñu bopp. ba ci topp mooy xasida yi nga xam ne da koo def ci wàllu sant yàlla mooy ñaareelu xasida yi. te loolu wàllu ñaan yàlla moo topp ci tawxiid bi. moo tax ma ne wali yahab maa laa yura li xayri fillaahi wa zikri wa usni xayri. yow sunu borom maa ngi lay ñaan ci barkeb yonent bi yàlla nag mooy may ci yàlla may ma ci yonent bi may ma ci alxuraan loo xam ne kenn du ko gis ci kudul man. li ma ci wax léegi doy na muy lim bind ci ay kaamil njabootam bind ko boo doon wër suuf sépp menum Sëñ Tuubaa koo ci def. kon loolu ko sëñ Bay Jaxate wax ne ko yow rek yaa wéet te metti ak wéet ngir amulaw xeet fenn ti déedéet.
sëñ bi dafa wéetal sunu borom ba sunu borom moom it foog ngëneelam ne ko am yow donc kenn bokk fekk ko ci yow. moo tax ma ne radiya anni wa raditu anhu wa xaala li sirriya xus wa sunhu. boo gisee bind ci sëñ bi jafe dafa ñaanal sunu borom daf ko nëbbuloo mbootam, moo tax kenn mënut a bind ci moom lu jàll, moom ëllëg rek la si xam mbiram. te fa nit ki xamee Sëriñ Tuubaa xam nga dootu am njariñ, ndax day fekk la raw la ba noppi. moo tax fii nga koy jéem a toppe bëgg leen ma rek te bu leen ma wut a xam daf ko daan wax, ndax xaaban maqaami xan si wal baaxil xadim, loolu tax na kenn mënut a xam mbiram. moo tax mu bokk na ci wàllu ñaanam li habbi jaahihil asimi kaw nii muhazzaman hinda jamihil kaw nii. maa ngi lay ñaan yow sunu borom yàlla nag ma may ci barke bi yonente bi ma doon kuñ màggal ci mboolem bindee fii. te loolu firnde ji ma ciy joxe rek moo di kenn ku xam ku yàlla bind ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam foo sujjóot muy jumaa wala jàkka menum Sëñ Tuubaa ko am gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doo gisaat feneen. màkka ngay dem ñun la fii yendu na fi fii julli na fi fii def na fi lii, boo dikkaatee Sénégal Sëñ Tuubaa képp nga koy gisaat te du wax kenn defar ko. kon loolu bayit wi sunu borom may na ko loola. waxaat na fenn surtout bii fii abadin muhazzama ba tey. kon wàllum ñaan indi na ci xasida yu bari, moo tax mu ne yaa rabbi in ahtaytani fa sukru wa in manahta faridan wa sabru. yaa dégle ñaan may ñaan waaye jubluma ci nga may ma wala may jàq ci boo ma mayut. bu ma la ñaanee soo ma joxee jërëjëf, su ma la ñaanee soo gàntoo muñ naa te sant naa. lu mu ci mën a doon daal ñaan la nga gàntu ma sax moo ma gënal tàllal sama loxo kenn di sàkku ci moom dara. waxaat feneen ne habli ya xamidu fadlan habli ya xamidu afdala xisaal wa xayra aqwalin wa afdala fial. yow suñ borom maa ngi lay ñaan yàlla nga may ngën ji jikko, te ngën ji jikko mooy jikko ju rafet. jikko nag balaa mën a rafet fokk day tënku ci ñetti mbir yi. képp ku la tooñ da nga koy baal, te moom moo waxoon ne xafawtu li wajhillaahi ma saf yu kalkali. mboolem liñ ko def li muy metti metti ak li muy tar tar nee na topp ma kenn dara. kon jikko ju rafet jooju yàlla ko jagleel moo ko mooy lim ñaan nii te yàlla may ko loolu mooy afdalu xisaal. te it ba ca topp ci jikko ju rafet mooy ku la dog nga dem seeti ko. képp koo xam ne daf lay xañ nga di ko jox. loolu nit ki mënut a takkaayoo jikko ju rafet te amul ñett yooyu. afdala fi'al mooy jëpp jëf ju may jëf maa ngi lay ñaan mu tënku ci sunna si yonante bi nga xam ne yow képp koo xam ne indi na jëf te dëppalewu ko moom dañ koy sànni fële. moo tax jëfam yépp day tënku ci alquran ak sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. ngeen ji waxit mooy ay waxam rek. bu alquran jàllee xasida yi moom ci boppam waxal na boppam ne bu alquran jàllee xaddis jàll lépp lu ñu waxati ci yàlla ak yonante bi rek sama wax yi moo ko gënal suñu borom. te loolu tegtal la ci xasida yi ñuy jàng. kenn ku ci ne fi ne murid boo gis xasida gëm sasoo di ko jàng bis bu set day mel ni mooy baayam di ndeyam di maamam. du ko bàyyi tey ni mu koy bëggee te du ko sàppi mukk. loolu moo ci gën a yéeme. fi ne mën ngaa taxaw xasida bis bu set nga jàng te doo yëg sax ne yaa ngi jàng. yàlla noonu la mel, yàlla loo gën a naan gën a mar. boo gisee sëriñ bi tuub naa yooyu muy wax tuub naa ni mu xamee sunu borom tey day gàcceel ni mu koy xamee suba. ni mu ko xamee tey jii daa gàcceel na mu ko xamee woon démb. moo waral mu ne ko nag tuub naa lee waaye du bakkaar bu muy def. moo yàlla noonu la mel, yàlla loo gën a mar rek loo gën a naan rek gën koo mar. bul doy la yàlla kuy doy la yàlla sopp la yàlla ku sopp yàlla du doy la yàlla. te koo gis lu dul yàlla mi saf ko it musul yàlla lii maa ko wax dëgg la. ku mos yàlla aw nit akuk jur du saf ci sab xol ku lëf saf asal yëggu la. ku mos yàlla muñ àddinaa kii mbégam te dootoo toog soppit ngirub gent la. xarit lépp luy teye nga mos dee ko daw akay muslu ngir loola saytaane la. kon ñaan yim ñaan suñu borom yàlla nag mu may ngën ji jikko may mu ngën ji jëf may mu ngën ji wax suñu borom nangul na ko ak ñaanam. moo tax mu ne duha yastajaaba xaalixul wara. sama ñaan yépp suñu borom nangu na ko. ba ca topp mooy ñetteelu xeetu xasida yi bi mu def ci wàllu sant yàlla. ndax suñu borom moo wax ne waskuru lii wala takfuruni na ngeen ma sant te bu leen ma weddi. moo tax mu teel a yëkkati loxoom ne ko lakka sukóoriya bila kufraani yaa man xamaaniya xanil xusraani xabli yaa sakuru sukran xabli yaa sakuru sukra nihamik wala jut
anni bi dafi ni xamit maa ngi lay ñaan yow sunu borom yàlla nag ma may sant sa xéewal yi. am na foo xam ne sax dafa wax ne askuruhu jalla bilantihaay maa ngi koy sant cant yoo xam ne amul fenn fu mu yem. waxaat feneen ne lakka sukóoriye bilantihaay xéewal yu bari ya nga xam ne yow sunu borom defal nga ma ko man daal sant naa de cant koo xam ne daal amul fenn foo xam ne fa laa ko yemale. danaa sant guddi danaa sant bëccëg danaa sant ci lu feeñ maa ngi sant ci lu nëbbu ngir xéewal yu bari ya nga xam ne defal nga ma ko. dem na ba sax yëmatut ci maa ngi lay sant ci waaye daf ko ne lam tan sa nii rabbi wala ansaaka walam tuwajjih lilla si yan saaka man sax man lay li wërte wóor daal li nga ma defal man ëppante naag may toog seen saa soo xam ne fàttalikuwuma la sant la ci xéewal yi nga xam ne defal nga ma ko moo tax fàttewoo ma waaye ma it du ma la fàtte mukk. kon bokk na ci njariñul cant day tax a bëgg ki la xéewalee te suñ borom lu mu def bu la defaree tuuti nga ne ko jërëjëf yow it loo def lu mu tuut tuut mu ne la jërëjëf te jërëjëfe yàlla xajul fenn. moo tax sëriñ bi nga xamee ne jug na moom daal di bay sasu cant rek def ko muy ab liggéeyam foo ko fekk rek muy naan maa ngi sant def na maa ngi lay sant ci nangam maa ngi lay sant ci nangam ba mujj nag mu ne ko nag léegi fàttewoo ma waaye man du ma la fàtte mukk yow suñu borom. ba ca topp mooy xeeti xaside yi nga xam ne mooy ñeenteel bi sunu borom wax ne laysa kamislihi shay'un yëmu maag dara. moo tax mu wax ko ne jasaau man jalla hanil misaali li xaadama xaaba anil amsaali naajaytu rabban jalla han amsaali wa xaadali maa xaaba han amsaali. sunu borom payu yàlla mi nga xam ne màgg na màgg goo xam ne kenn du ko dendaleeg dara màgg na ñu di ko misaale naan yàlla nii la mel wala kii la yemal wala nangam nangam. moo tax sax wax na ci ay xasidaam wane ne am na xaside yoo xam ne dañoo mel ni ay jëmm di jaamu yàlla képp ko bëgg a taqal derub yàlla rek xaside yooyu ñoo jug di xeex ak yow. loolu ci lim fàggu ci wàllu tagg sunu borom ci laaya jooju la ko tibbee muy laysa kamislihi shay'un. ba ca topp mooy xaside yi nga xam ne sunu borom daf ne wa amma bi nihmati rabbika fa haddis li ma la defal dee ko wax. yàlla day bëgg lim la defal nga di ko wax as gor bu dul sant xéewal soo su gor góorewul te yàlla lim la defal dafa bari koo xam ne fokk nga di ko wax. moo tax sëñ bi xasida yi fixlu maadin yu bare bari gannaaw géej gi la koy faral lu mu jëfandikoo mooy defal nga ma fegal nga ma te it fegal nga ma jooju kafete ni joo gis wak fi nii nag ma fegal waaye daa mujj dem ba ne nag kafete nii mooy li muy feglu dem na ba tegatu ci bëtam mu sax mu bind yor xalimam nag ne kafayte ni fegal nga ma waxayte nii ak wahabtali yooyu yëpp day tegtale ne li ko suñ borom defal moom it yëg na ko te mi ngi koy nettali. moo tax bi nga xamee ne ñëw na ci jóge na ci gannaaw géej gi fii lu maa den yooyu moo ëpp ci lu mu koy jëfandikoo muy nettali li ko yàlla defal. sant nga kat cant gu kenn santul waaye yëgal ne kat sa may gi tuutul sang bu dul yow yàlla ay yëf la ko may yow nag dalaa sopp ba jëmmam la may. sëriñ bi ne waxaan na ko feneen ne ko sa may gi bu feeñul woon ñu gis ko ci yow bu wér dañuy fas ne may gi yàlla joxti ko ab laram. moo tax fa mu doon bind xaside yi moom it barab la boo xam ne bu mat a taxaw la ndax du caage ne xaside yi ni mu neex ci sa nopp nii rek nga di ko jàng mu neex ci sab xol noonu la neexewoon ca kaw doon def fa mu ko doon binde juróomi at yàlla am na ko ci ron garab yoo xam ne dafay bind xaside muy tawte di sedd waaye loolu am na ko wax ne ko nekkoon nga ay at fu kenn nekkul di xiif ak a mar di sonn kay muñ di wut yàlla ka wut ngërëmam ba yàlla jox la ngërëm yónneen ba jox la ngërëm nga del si nag dina woo koy xettilee ka yërëm sa xol na sedd ku buurul fay la lii nga jëfit yónneen ba fay la boroomam fay la pay bu ko lëm koo sant mbir bu deful gis ab kemam bu ko def te moo nekkat boo defee it ànd koo ki kemam ku yàlla nangul ku koy gàntooti dof la bu rëy ku yàlla jublu ku koy dëddooti rekk a gëlëm. kon moom jom ji ak ngor gi ak njariñ li mbindeef mënu koo xam. kon xasida yi bokk na ci pàcc boobu muy nett li ko yàlla defal. ba ca topp mooy xasida yi nga xam da ko def ngir asalaatu ala nabi ndax sunu borom moo wax ne yéen ñi gëm yàlla ñëpp di leen julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sàkk na ci xasida yu bari
tàmbali ci muqaddamatul xidma ak fatul xafaar ak jasbul xulóob ak nooru daareeni ak xasida yoo xam ne moom it yépp rek dëggale ko wax jooju suñu borom wax ci ne dee leen julli ci yonent bi moo tax def na ci ay way ak wesar yu bari yoo xam ne salaatu ala nabi moom la ci jëfandikoo moo tax mu ne yaa rabbana salli salaatan lantiha laha ala man xuttali maa yustaha yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga julli ci yonent bi julli goo xam ne du jeex mukk du am fu muy yem demal ne ba ci juróom-ñaareelu xasida yi mooy bi nga xam ne rek da koo def ngir tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sunu borom moo wax ne wa innaka la ala xuluqin azim yow daal xool naa la ba xool la waaye kenn melu na nga mel ci jikko yu rafet ci jikko yu yuñ tànn moo tax mu wax ne tagg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeetu tagg yoo xam ne wuru suñuy wax durru ak marjaan bu ñu gisoon xasida yooyu dañuy rus am na ax jàllal yaaxuuta am na fu mu ko wax sax ci nooru daari dama fàtte njëlbeenu bayit ba kon loolu ñu ngi ko def ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon juróom-ñaari xeet yooyu bokk na ci mbindum Sëñ Tuubaa muy lim taalif ci wéetal yàlla ñaan yàlla sant yàlla tagg yàlla sant yàlla ci lim ko defal julli ci yonent bi tagg yonent bi juróom-ñaari xeet yi mooy xasida yi nga xam ne bu ko tibbi ci alxuraan te boo benn boo ci dem boo xoolee aaya da nga xam ne lii la sunu borom digle moom it nii la ko defee ba ci ñetteelu mbindum Sëñ Tuubaa moo jëm ci wàllug leetar yi bokk na ci ay mbindam bind na leetar yu bari yoo xam ne da ko daan jëflante yenn yi tubaab yi la yenn yi mu di ko jëme ci ay bokk jullit yu nekkoon ci réew mi bokk ak moom diine ji leetar yooyu bokk na ci leetar boobu mu bindoon 1903 bi mu ñëwee te ruuxale yu bari mu bind ko gouverneur Ndar ne ko leetar bii mi ngi jóge ci Mouhamadou Bamba daa ne ko ak mucc yàlla nekk ci kay topp ak jub foofu it ab sew-sew am na fi am na ñoo xam ne bu ñuy bind leetar dañuy bind assalaamu ala man ittabaal huda te it leetar yi ma gis ñu ne sallallahu alayhi wa sallam bind na ko ceddo yam doon yónnee loolu la ciy jiital min muhammadu rasulillah assalaamu ala man ittabaal huda sëñ bi it bu dee wax ak bu yéefar loolu la ciy jublu ndax damaa gis ñetti leetar yoo xam ne da koo sësale benn ba mu bind ko gouverneur benn ba mu bind ko Cheikh Sidiya Baba bi ci des mu bind ko Sëñ Gaawaan te ñetti leetar yépp ñaari asalaamualeykum lay jiital benn ak asalaamu ala man ittabaal huda moom la jiital waaye lam ko ci wax bokk na ci daf ko ne leetar bii de mi ngi jóge ci jaamu bi yàlla jëm ci diw maa ngi lay xamal ne la man de jaamu bi yàlla dong lay doon du ma doon jaamu keneen wasalaam leetar bi loolu dong ci ne ñaari leetar mu ne Cheikh Sidiya wa aleykum salaam wa rahmatullah maa ngi lay xamal ne la yow Cheikh Sidiya gis naa leetar ba gis naa leetar yi gouverneur waaye man la ma leen tontu woon rek laa di tontu mooy xasbunallahu wa ni'mal wakil wala hawla wala quwwata illa billah wasalaam te booba la ko sababoon mooy bi mu ñëwee ci Darul Manaan laata muy dem gànnaar ba ruuxale yu baree lool lenn ci bokk yi dañoo wax Cheikh Sidiya bind ko leetar na ko tubaab bi kat wooloon na sëñ bi te it buy jiwut te boo ci waxut kat am na pexe taal kër gi moom tubaab bi Cheikh Sidiya Baba bind ko leetar ne ko wax nañ ne tubaab bi dalaa woote gouverneur dafa la woote wuy jiwoo dalal di wuy ji te boo demee na nga rëccu li nga wax waaye ba ko sëñ bi tontu daf ko ne maa ngi lay xamal yow Cheikh Sidiya ne la ba ma demee ci géej gi mbooleem luy bànneex wala naqar set na ci man wicc sunu borom nag defal na ma képp ku ma jëme lor yàlla dana la ko delloo te du ko fa jëlee bind gi mu bind leetar ci ne tubaab bi dañoo bari ay ngànnaay yu am doole ba tax nga laabiire ma ko maa ngi la ciy sant waaye man fii laa nekk bind gi mu bind leetar wane ne tubaab bi dañoo am doole ak kattan ba tax nga laabiire ma ko maa ngi la ciy sant waaye man fii laa ne mooy ñaareel bi leetar bi am na ci boo xam ne itam tubaab bi la ko gouverneur la ko bind ba tey waaye lam ci wax mooy maa ngi leen di xamal yéen tubaab yi ne leen bàyyi naa leen ak seen àdduna yéen jublu ci sama borom kon nag bay boo ngeen tëdd te nelaw te xam ne li ma bëggu leen ko li ma bëggu leen ko li ngeen bëgguma ko tëdd leen kon te nelaw képp koo xam ne indil na leen wax jurul jiina ne leen wóor ne waxul dëgg tey day duur wasalaam
kon loolu mooy leetar yi nga xam ne bokk na ci mbindum Sëriñ Tuubaa muy bu njëkk bi daa xamle ni ñuy jaamoo yàlla xam ni ñu koy sellale xam ni ñuy doxalante suñu diggante suñu borom xam ni ñuy doxalee suñu diggante ñun doomu aadama yi ak suñuy dëkkandoo ak suñuy bokk. ba ca topp mooy xaside yi nga xam ne yonent bi ko digaloon ne ko li des ak dund la del taalif ci man ak ci yàlla xaside loolu mooy xaside yi. ba ca topp mooy leetar yi bu mujj ba nag mooy ndénkaane yi kon xëy na ndénkaane yi ba tey am na ci leetar boo xam ne daf ci tàmbali bu leetar daf ne mi ngi jëm ci képp koo xam ne xamul ki bind mbindu arab yi ki ko bind daf ne bismillahi rahmaani rahim maa ngi ko jëme ci képp koo xam ne xamut mbirum ki bind araf yi maa ngi koy nuyu ba yàlla ci moom daan ne gannaaw lool ki bind araf yi musta tooñ yàlla mukk ci di ko bokkaaleeg dara musta tooñ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci bàyyi sunnaam ci dara musu koo jëmale ci kenn loolu lépp nag mi ngi amee ci ndimbalul yàlla ak ci daraja yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba mu xàmmee ba tey kon loolu moom la ko yàlla ma samay koo xam ne ba nga xàmmee ba nëgëni musoo tooñ sa borom musoo tooñ sa morom moo tax suñ bay jaxate ne ko ku dul yow ba muy mbooleem ku dul yow ba muy ndaw daana def ak a wax te yow ba ngay ndaw ba tey yaa ngi defoo waxu la kon loolu la firi nee na daan nag tey nag dama bëgg a yee képp koo xam ne xamul mbirum ki bind araf yi yee goo xam ne sikk sàkka mbaa lu muy laaj te dootu nekk ca gannaaw ba daan ne man de maa ngi xamal ñépp ne leen yàlla rekk mooy sama borom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wasila di sama yonant moom laa doxale sama dégg ak yàlla alxuraan mooy sama njub lislaam mooy sama diine kaaba ga mooy sama xibla yàlla seera na lii ma wax kooku ci ay ndénkaanam yi mu daan dénkaane ca la bokk na ci ay ndénkaanam it wax na bis ne dikki leen ma xamal leen li tax téere yépp a jóg ndax yàlla dafa bind ñett nëbb ko ci biir ñett dafa bind ngërëmam nëbb ko ci biir ndigalam bind meram nëbb ko ci biiri tereem fab mbóotam nëbb ko ci jaam ba ko sopp jaam boobu nag mëne su ko xàmmee ci dara moom koo gis wan ko ay teggin warmaal ko rek mooy la ci war mooy nii mu indi rek yaa indi teg gii ne ki yiw kenn dootu suruf yaa dind si sant kenn dootul xuloo ko ba mu wax mu ne su laa sant ndax yow lii nga def dafa rëy suñ kër yi léegi nga taxaw suñ ëtt yi ne ba yax suñ jàmm jàng yi di law kenn mus sa gis sunu ay kenn mus sa gis lu fi xew mbaa ak fetal gu fi rax kon loolu moo waxoon soose boobee daa am bis ab soose dikk di ko tagg yu yéeme sëñ bi yéemu ba mu yàgg mu ne ko yéemu na de waaye bettiwut ndax sallallahu alayhi wa sallam day def maa waxoon ne ma gis naa ne baxaru bu ne tagg nga ma ci loo xam ne kenn xamul nu mu toll waaye yow itam danaa la defal làmmiñ wu ne dana la tagg te loolu boo doxee tuuti da nga gis kenn ku ne mi ngi way sëñ Tuubaa ak sàkku ngër moom kon moom wéetal gi mu wéetal yàlla ci laa ilaha illa anta wahdaka la sharika laka daf ko yóbbee sunu borom ne ko seppet ci biir nit ñi ber ko moom itam yëfi boppam moo tax moo wax ne nasaani min al waral baaxil xadim allamahum bi annani abdul xadim sunu borom seppi na ma ci bindee fii ba jotatuma ak ñoom dara xamal ne leen képp maay alhamdul xadim te loolu firnde ji moo di loolu ko sëñ Bayo ne ko yow rek yaa wéet te métti ak wéet ngir amulaw xeet fennati déedéet lii tax a xeetoo mooy diw sama baaya mbaa diw sama maama mbaa diw sama kalla mbaa diw sama nangamal yooyu rek mooy tax a xeetoo waaye sëñ Tuubaa ñi ko séq ci lii kenn ku ci bëgg muy sa loola amut doo gis mukk mag juy ndamoo ne mooy sama rakk doo gis rakk juy wax ne mooy sama mag di ko ndamoo doo gis mukk sët bu koy kale doo gis kenn koo xam daal lam doon ci yow doon na ko ci yow amul loolu moo tàqale nag diggante xaadimu rasul ak Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul mooy lii nekk ci loxol ndeyjoor bi mu ngëpp ko Cheikh Ahmadou Bamba nag day mel ne mooy li nekk ci bitub loxo bii am nay bokk am nay sët am nay maam am waajur waaye fii nag melaw ki ko wéetal la ci yor muy lam yalit wala mu yulad mooy juru ci kenn ba tax dana la ko jox te jëndoo ko kenn juru ko ci ba ne ci mën la ko jëlee loolu mooy xaadimu rasul moo tàqale xaadimu rasul ak Cheikh Ahmadou Bamba fii moom juru ci kenn juru ko ci des koy wut boo xasee wuti ba am nag boo delloo ci fa nga jóge woon doon sa bàyyi doon sa nijaay di yónni say nijaay ak say mag loolu mooy xaadimu rasul
boo ko jëfut nag sa baay doon sa maam sa baay sa nijaay doon sa nijaay la woon du woon ni mukk li tax a woon ni daal mooy da ngay jaay lii dem jënd lii. moo tax Sëñ Fallu ne ko jaay naa lii nga amee jaay naa lii ñu seq jënd lii nga amee. loolu moo waral boo delloo mën a yilif say kilifa loolu mëne su ko bind mëne su ko misaal lu ñuy xam la teg suñ bët te kenn mënu ko weddi. kon nag sant yàlla war nañu bu baax a baax ci li nu sunu borom xéewale ndax Cheikh Sidi Babacar waxoon na ne Sëriñ Tuubaa yi xéewal la koo xam ne yàlla moo ko defal bindee fi kon xéewal des koy xéewloo xéewal nag niñ koy xéewloo mooy ginnaaw togg gi yow bi ñu koy togg fekk woo bañ koy taxanee fekk woo ba ñuy taal fekk woo ba ñuy togg fekk woo ba ñuy sonn yow amoo ci dara lu may dañ ko yàq upp ko ba mu sedd ne la kaay lekk ñaar rek moo la ca war sant ak sérieux sérieux yi mooy da nga yem sa kanam bañ a xatal waa ndab le sant ga nag da ngay xam ne doonoo ci dara des la cay boole. kon taxawaay war na saa su ne ci ñu góorgóorlu ba puso bi bañ a réer ci suñuy loxo ana puso bi ñu ne fii la nekkoon moom dara yi àddina jëru ko te àddina diir bu gàtt la ndax sëñ Blaat loolu moo waxoon ci ak mu jëm ne Sëriñ Tuubaa nee nanu saa bu ngeen demee ba melaw àdduna bëgg leen a génne ci yàlla ak yonent bi bu boobaa yéen na ngeen ca dellu seen bopp fa saasa te bu leen ko waaj. waxaat feneen ne ñun sax dañ fee nekkul ngir bërëb àddina ndax sëriñ bi moo nu xamaloon ne leen nenu bu leen àddina melaw àdduna bëgg a génne ci yàlla ak yonent bi yéen dellu leen seen bopp. kon loolu foofu la ñu war di nekk saa su ne ci suñuy jëf suñuy wax suñuy jikko ak suñuy jëflante fexe ba ni mu xàlle yoon wi muy ka war a ka mag jiitu ka ca topp ca kilifa waaye bu course gi tasee per bu ne boo ko bëggee wér day metti moo tax ni mu ko nose nii rek la muy ànd jëm ci yàlla ndax moo waxoon ne képp koo xam ne ci yàlla rek nga jëm maa ngi yow ànd képp koo xam ne ci seytaane nga jëm taqalikoo ne képp ku jëm ci yàlla boole ci seytaane it taqalikoo ne kon moom lim indi lu leer la loo xam ne ku ci indi sikk yaa ko indi waaye moom lim indi moom buñ ca yemee képp te dooleew ko danañ am ngërëmul yàlla am ngërëmul yonent bi am ngërëmul gaañu baax ñëpp. kon loolu mooy ñeenti tomb yi nga xam ne mbindum Sëriñ Tuubaa mi mu njëkk a wax ci la jëm muy bu njëkk bi mooy lim xamle ñaareel ba mooy xasida yi ñetteel ba mooy ndénkaane yi ñeenteel ba mooy leetar yi yii ay mbindam yëpp génnut yi ma wax nii benn bu ci nekk xëy na xataayu waxtu yu moo tax waaye ku ko doon détaillé mën nañ fay yàgg lool. kon bu fekkente ne mënees naa tënk am mbindam ni mu daan mel mooy doon xëy na kon tomb bu mujj bi muy mbindum Sëriñ Tuubaa nim ndax mbindam melaw yi bu fekkente ne mën nañ koo xam téere ku mel ne sëñ Mbusoobe jàng na ci moom sëñ Mor Anta Sali ak Maam Balla Aysa mbind téereem fi ne ñoom ñëpp seen mbind yi daanaka boo ko xoolee day nuroog mbindum sëñ bi ndax am na ay araf yi ndax ku la jàngal ko ne ñaare li ci ëpp boo dee roy ci mbind moom ngay binde waaye ni muy binde moom daanaka boo fekkee xamoo ko dëgg boo gisee téere da nga jàpp ne sax da caa doon dara te nam daan binde bu jëkk bokkut ak ni muy binde bi mu nekk ci digg bi ak jamono ji mujj ji am na aw war tuuti ndax kaamil yi am bari na kaamil yoo xam ne bind na ko waaye wuute na tuuti bu dee mbindum xasida yi ak téere yi xam-xam yi noonu la mel waaye ay arafam am na ci loo xam ne moom araf yi ñépp ko bokkule muy diggante ni ñuy bindee saat ni ñuy bindee lam alif ni ñuy bindee ho ni ñuy bindee ak deel ni ñuy bindee ak kaaf yooyu yëpp nit ñi daan nañ ko bind waaye ki gën a jege ak moom ci mbind mooy sëriñ Masamba Mbàkke te sëriñ Masamba dafa yàgg ak mbindum sëñ bi ndax ginnaaw lu sëñ bi bind moo koy sotti xam nga dañoo wax ne lu sëñ Masamba lu sëñ Tuubaa bind rek moo ko maas waaye war ma jëm jox sëriñ bi àgg na ci xalaatuta tiim mbindam di ko maas moom sëñ Masamba sëñ bi da ko yónnee kayit wi sëñ Masamba di wut aw fegg bu rafet bind ca xasida gi yónneewaat sëñ bi kii ba cosaan la daal di maas fegg wi daal koy delloo sëñ bi léegi nag sëñ Masamba moom ak sëñ Moxtaar Bintaloo xaw nañoo jege moom ci
ay mbind araf yi te loolu xam nga yàgg ci mbind dana koy def yàgg ci mbind dana waral nga jël ci moom ay araf mi ngi mel ne nit ki taxoo ak yow rek bu lay nuru du ko tey noonu la ay mbind mel waaye liñ ci mën a kii yi ci la bokk muy kaaf gi daanaka moom rek moo koy bindee waaw yi daana ko def nii ñuulal ko ba mu réyal ko ba mu kii mu guddal ko am na ci yoo xam ne day mel ne ñaari waaw lii daana ko bindee ak xaagoo xam ne day mel ne lu aj catli ci kaw dana koy bindee ak xoogoo xam ne nii lay mel daal yi itam daana ko bindee dana bind itam xaagoo xam ne da koy aj nii mu mel ne am lu nga xam ne day yëkkati kaw gi nii mu def nii xaagoo ko dana koy bindee saat goo xam ne itam day mel ne lu sew jëm nii dana koy bindee am na yoo xam ne itam nii lay mel comme suñu saat yi rek am na yoo xam ne kaaf gi du doon kaaf gële ma waxoon bu dee gee moom ñi ci ëpp ci mujj gi nii lay bindee waaye gii moom dana koy def am na raa yoo xam ne nii la koy bindee nii am na kaaf yoo xam ne tamit nii la koy def ànday mel xaw a mel nag daal daana bind faa itam mu mel ne def nii ba noppi mas fii suuf ak mas benn araf boo xam ne day indi ngir kiy jàng naxu bi dana tax mu gën koo xam dana bind itam miim yi nga xam ne day wàcc nii dana bind miim yi nga xam ne day mel lu ko damm nii mu jëm nii ci biir dana bind miim yoo xam ne day wàcc nii ak gii am na daal yoo xam ne nii la mel am na lam alif yoo xam ne tam da koy aj nii mu mel ne lu def nii am cat ci kaw dana koy bindee dana bindee lam alif yoo xam ne moom itam nii lay mel maanaam day wàcce benn cat bi nii ci suuf am na boo xam ne suñu lam alif yi lay nurool comme gii am na ci yoo xam ne itam bii lay nurool bii am na boo xam ne itam nii lay mel yii yëpp dañ cee jukki rek lenn ci araf waaye boo gisee mu def ko tekkiwul ne moom rek ko koy def ndax ñu nekkoon ci moom li muy bindee la ñuy bindee da nga gis koo xam ne bu tiimee mbindam nam ko bind rek la koy bindee waaye du caagee ne mbind moo gis mu mel noonu rek Sëñ Tuubaa ko bind ndax bari na ñoo xam ne yor nañu téere bari na ñoo xam ne sax daf leen a jox ab kaamel rek yendu si fa bay dem mu jox la ab kaamel boo demee ne sëñ bee ko bind te fekk du demee noonu waaye mbindam moom xam naa xam gi dëgg dana jafe xam ci ki gisul image bi wala muy dégg waxtaan bi waaye nag li ci am solo mooy lañ waxoon ci waxtaan yi jiitu rek képp koo xam ne am na ci loo xam ne lënt na la boo nu woowee lañ ci xam dañ la ko wax ndax léeg-léeg sax nga dindi ci kumpa ak nit mu bëgg la ca dóor te loolu moom daanaka du ko jarate daanaka bàyyi ko kumpa ga mooy tane waaye nag li wér te wóor daal lépp loo xam ne lënt na ci buñ ko gisee lañ ci xam dañ la ko wax mbindam nag am na ñu ko daan roy benn ci man mii te loolu waxoon naa ci waxtaan yi jiitu ne la taxoon ma daan ko roy ba ma koy roy sax man xaw ma ni sëñ bi nii lay bindee damaa gis mbind ma neex ma rek xëy na lu mu la jubla taw fee xele ci boppam la waaye man ba ma koy roy xaw ma ko woon te loolu nag daa mujj dem ba bëgg a indi am lënt ak kumpa ci nit ñi moo tax ma leeraloon ko ci waxtaan yee weesu ne képp koo xam ne gis na loo xam ne maa ko bind na ci bind sama tur wala mu xam le ne man la te it ñaari li ci ëpp sax léegi dama ciy bind sama tur ngir bu ma ci defee ab yàq bu ko nit gisee jàpp ne ci la dëkk loolu am kumpa la koo xam ne leeraloon naa ko daaw te it yaakaar naa yàlla ngi ciy sutural ba loolu ñu bari dañ ko xàmmee sëñ laat mi itam daana ko roy ci ak bu jëkk ba ci sëñ Moussa Xasaay moom mbindam laa gisoon mu neex ma moo taxoon ma daan roy mbindum sëñ Moussa nekk moom it mbindum sëñ bi la loolu kon moo nu ci yóbbu woon maa ngi ko tàmbale woon ci 1987 ca laa ko daan roy ba ma gisee mbindum sëñ bi nag waaw kay ndeke mbind mi ma duggoon ci sama xol ba tax ma di ko roy ndeke nii la kon loolu maa ngi ko ci sant bu baax ndax loolu sëñ bay wax ne koo xam ne ku ne na fàtte baayam te fàtte maamam te fàtte ndey ja ko nàmpal ngir bëgg laa xam ak bëgg laa am koo may ci boppam lii may nga ko pal kon moom xeñte ko rek moo taxoon ñu di ko def kon nag yàlla nu yàlla may ci moom ngën ji tawfeex yàlla nu yàlla dugal ci biiram yàlla nu yàlla boole ci taalibe yi nga xam ne da leen di bàkkoo ci ëllëg ngir moom kenn mënu ko yokk dara waaye nag njukkale ko rek la ñuy def ndax sëñ Abdou Lahad kat nee na woon sëñ Tuubaa moom bu ma ko bëggee sant
bu ma yëkkatee lu mu rëy rëy rek bu ma xoolee alalam lay doon moo tax daanaka jéem a xam la mu bëgg ma nekk ca rek laa ko mën a njukkale kon lii tomb la rek ci liñ doon indi te di dogal ngante ñëpp tey jéggulu ñëpp lépp lu ci dëng rek sunu ñàkk xam-xam lépp lu ci jub sunu borom wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Mbacke waaw tubaarkàlla Mbacke alhamdulilah sant bu baax a baax jërëjëf mel na ne ñaari yi ñu indi leer nañ benn mooy jëm yi mbindum sëñ bi téere sëñ bi daal ci gàttal bi ci des nag mooy mbind yi nu sëriñ bi xëy maanaam mbind yi nu sëriñ bi daam noo ko waxee woon daal mbindum sëñ bi ak mbindum sëñ bi laa waxam waaye nag ni nga ko waxee moo gën a jub mbindeenu sëñ bi waaw kon sëñ bi waxee rek mbindum sëñ bi dafa doon ci ñaar doon na ko leen ci lool nag ci sëriñ bi li mbind te na ñeenti xaaj la te mooy téere yi mbind loolu ko jàngal ak yeneen yi mbind doon ci tool ak soññee ak ban ak xasida yi ak xasaay yi waaw ak dénkaan yi ak dénkaan yi kon ñaan sëñ bi tagg yàlla tagg yàlla sant yàlla ak nettali li ko yàlla defal ak julli ci yonent bi tagg yonent bi ñaan si dafa ne lu ñaan yooyu laa ko loolu rek moom ay bind la yoo xam ne mokkal bi ko dañu ko rek mu jàng mooy alxuraan waaw sëñ bi waaw mu boobu alhamdulilah sëñ Basiru ñaan ko sëñ Basiru imam ñaan ko day mën a jaamu yàlla yi sëñ ñaan ko jaamu yàlla yi sëñ bi liggéey yi suñu borom bi subhanahu wa taala mooy yooyu mooy lu ñaan yooyu sëñ bi dajale ci ay dal kon sëñ bi waxtaan bi ak njàngale bi ñu doon defal dafa mel ne mbokk yi ñuy yónnee ci ay bind di wax ne nañ ko seetloo woon amee nañ ko nu ko jiitu nu ko kawe alhamdulilah loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax te loolu feeñ ci jataay bi ñi xam ne itam day mel ne ñi teew sax ñu nekk ci biir rek waaye ñu nekk ci biti am na ci ñun rajo yi sax dafa leer foofa ba ñu koy teewlu ci ëtt bi ci pénc bi ak ci biir kër yi doon te li ñu gën a doon mooy ñëpp baaxoo teew ci jumaa ji waaye teewul ñu jàkkaarloo ñu rek loolu feeñ na ci wax na ñun ñëpp danañ nekk ñëpp ñu déglu xam naa déglu bi itam li ñu ci gën a dimbale mooy aji jàngale li nga xam ne moo ñëwoon di jàngale moom léppam dafa tënku ci li ñu waxoon ci sëriñ bi bu fekkee ci leneen liñ bokk la itam yeneen yi la yeneen i jamono ji moom mbiram dafa tënku ci cosaan moo tax kon li ñu fi wax lépp amul ci benn olof bu muy wax boo xam ne kenn ci ñun ñi toog jataay bi dana natt ne dégg naa lii wala xëma lii wala baat bi ñuy laajaat wala leer lépp leer na naa ñi ci ñëpp alhamdulilah waaw xam ne ko bu baax mbokk yaa ngi soññee yónnee di wax ay cant alhamdulilah xam naa nag li fi jot a ñëw ci ay laaj sax dañ ko doon segg rek ngir mu dëppoo li la taxoon a jóg waaw ndax lu jiitu këyit bi di agsi am na koo xam ne sama téléphone la jaaroon ndax démb la laaj bi agsi kenn ki day wax ne benn laaj bi da ciy wax ne xës li ñuy jàng nga xam ne ñenn ñi xëy na dañ koy baamu ñetti yoon wala ñenn ñi baamu ko juróom-ñaari yoon ndax loolu am na cëslaay ci mag ñi cëslaay boo xam ne amee loolu ci mag ñi loolu ci mën a leeral ci mag ñi muy beneen bi des itam ci takkaraar la jëm ndax moom daa soobu doon kook jàng ko xasaayit la ba yomb a jàng xasaayit ci làmmiñam fu mu toll waaye nag di ko jàng ci xelam fu mu toll
ba sax yàlla daa def bu nekkee ci wanag sax da koy jàng ci xelam mu bëgg ci loolu te day mel ne dugg ci jublu sax waaye taxoo gu mu ko taxoo moo ko yóbbee loolu nga xam ne bu nekkee ci wanag sax teewul day jàng xasaay yi ci xelam du ko jàng ci làmmiñ waaye da ko jàng ci xelam ñaari takraar yooyu la doon yónnee di laaj. ok jërëjëf lim njëkk a laaj ci baamu xasida wala baamu aw bayit jëme xasida moom ki ko taalif muy sëriñ bi ci ak nekkam am na ci yoo xam ne buñ jàngee ba agsi ci bayit sàngam daana ko baamulu moom nag ginnaaw moom moo xam te xamuñu la tax muy baamulu moom yëfi boppam waaye nag jëmmi xasida gi moom nangu nañ ko nangu koo xam ne daanaka jërul baamu ndax ki nga xam ne boo ne ko indi mu jox la nga xam ne yéen a jàkkaarloo kooku jërul nga naan ko indeeti kooku jox na la ba noppi duha istajaabu xaaliqul basar fi mu ko wax bari na duha istajaaba allahu fi ljahri wal xafa wa sirtu atiqan laysa lii min manasibi ak ñaanam sunu borom nangu na ko moo tax baamu xasida gi xir la rek xir nag baax na waaye nag xëral ci yàlla te bul xër yow ci àddina ji ngir day naxee ka naxal yàlla rafet mata xër nag baax na waaye nag léeg-léeg dana lor nit ndax yanu boo ko dee def te la nga yanu diis te gisoo ko la yanni boo yaxee mën na laa jëme fu la gën a lut loolu mu wax ci baamu ay baytit baamu gën lii ma la wax moo ci am bu fekkente ne moom mi ko taalif xam la ca nekk xam baatin yaag code yaag yooyu nekku fa moom di yam ci benn yoon bi rek bu dee ci man doy na ma waaye nag kenn kon nag la nga yëg moom sëñ bi sa yëg-yëgu bopp la yëg-yëg nag kenn sëñ cee yedd nit loolu daal laa ci gis bu dee nang li nga xam ne da ko baamu ci làmmiñam tam dëkk ci moom ba ci wanag nit moom li ne ci xelam toppatuñ ko làmmiñ la malaaka mën a bind waaye yéene moom malaaka gisu ko ba di ko bind li nga xam ne dafa nekk sa xel kooku malaaka moom du ko bind bu dee wax la wala jëf nag malaaka mën na ko bind waaye loolu nag tam moom ci ku nekk ci wanag di tudd yàlla fekkee leer na waaw leer nañu Mbàkke leer nañu fi barakallah xam naa laaj yi des na ba juróom sax dafa mel ni benn bi day wax ne yow sa bopp rek sëñ bi lim bind ci Cheikh Khalil wala mu bind ko sarawaale ko wala mu bind maanaam bind yaxub Cheikh Khalil wala mu bind sarxu bi ndax yow sa bopp gis nga ko. waaw gis naa ko xam naa ko amit risaale yi noonu la ko bindee ndax téere yi jëkk yépp daanaka téere amutoon bu jëkk yombutoon bopp rawatina yii ñuy móot bari na ci bari yoo xam ne ci loxol boppam la ko bind ci jamono si Mor Anta Sali ba ci gannaaw ba tuuti waaye jëmmi lim ci bind Xalil moom teg naa ci sama bët moog risaala yor naa ci ñaari kayit yoo xam ne bokkuñu sax bi nii la ko bindee bee ci mbind mu njëkk ma la waaye loolu teg naa ci sama bët muy Xalil boobu. waaw tubaarkalla Mbàkke alhamdulilah leer fa tubaarkalla leer xëy na ñaar yi ci tegee mën nañ koo boole mooy dafa wax ne yow sa bopp rek sa mbind nan lañ koy xàmmee mbind ak mbindum sëriñ bi ndax comme dañoo wax ne sa mbind daa nuroo mbindum sëriñ bi te tey ñoom daa nuroo ci moom daa nuroo ci dëgg-dëgg sa mbind daa nuroo mbindum sëriñ bi nan lañ koy xàmmee benn bi loolu la wax benn bi mën nañ ko ca dolli rek benn yoon mu wax ne itam dafa am ci mbind sëriñ bi yoo xam ne dafa nuroo mbindi naari gànnaar yi mu ne ndax loolu sax na wala déet maanaam mbindum sëriñ boo xam ne daa nuroo mbindi naari gànnaar yi. sama mbind moom xàmmee ko mbindum sëñ bi yomb na muy dama gën loxo gën ma ëpp ma leeru mbind gën maa wérle ni ñu mënee xàmmee penkook soowu daal noonu la ñu mën a xàmmee sama mbind mbindum sëñ bi waaye bu dee saayir si nii ci yax bi moom jafe na bu ma la ko waxut moom dan mën naa bañ mën naa jafee xam daal waaye bu dee jëmmi wuute gi moom jëmmi penkook soowu ni ñu wuutee noonu la sama mbind wuute ak mbindum sëñ bi waaye bu dee araf yi ñu xam nii ci kaw nag moom wax dëgg yàlla yombut moom bu dee li nga xam ne ci wàllu naaru gànnaar mbindum sëñ bi nuróowut ak mbindum naaru gànnaar sëñ bi mbindum boppam la yor mbind mi nuróolu ko kenn sëñ Masamba laa la wax ne la moo xaw a jege ak moom ci ay araf ak sëñ Moxtaar Binta te it yàgg gi ñu yàgg ci mbindum xëy na moo tax loxo yi xaw a nuróo waaye boo xoolee da nga xam ne mbindum boppam la yor nuróowut ak kenn waaw.
tawbatu nasuux aljaal ba lay futoo ak tawbatu nasuux aljaal bi lay futoo ndax ci xasaay di sëriñ bi la bokk loolu la wax. bi ci topp itam mu wax ne asmaullahi xusna moom bayit ba ci mujj dafa am boo xam ne dañ koy jàngee alimu fattaahu xalimu qahar bi ci des ñu koy jàngee alimu waasimu xalimu qahar waaw. bu dee tawbatu nasuux siiw na ci jiitu na sëñ bi am na keneen ku ko def ku bokkut ak moom mooy wahab li sayxihi wa sayxi am du bokkut ak googu ci la ne bu fekkee googu la am na ñu ne defu ko moo kalaamun ak allahu xayyun samadun wa baaxi loolu moom jiitu na sëñ bi bu dee bu ci toppati sax waaw bu dee bu wuteeg bayit yi ba tey li ci sëñ Saaliw daan tontu laa la ciy tontu rek moom lu mu njëkk a gis rek lay jàng bu gisee bee léeg-léeg jàng ndax am na ci wuute goo xam ne ci sëñ bi la ndax léeg-léeg da nga ko joxub téere mu xeet dara def ca dara am na ci yoo xam ne it da koy bàyyi noonu kon boo gisee bi nga xam ne da koo bàyyi noonu boo jàngee loolu ba tey baax na boo gisee ba nga xam ne defar na ko it du gën a baax rek loolu daal laa ciy tontu mooy am na ci loo xam ne yi wuute gi ca moom lay doon waaw. alhamdulilah Mbacke mën nañ ci sukkandiku bu baax tabarakallah laaj bi ci topp na moom laaj bu yàgg la bu siiw ci jaalibatul maraaxib rek wom xo saxaawatan googee ba xam nu mu ca demee ci maraaxib ci jaalibatul maraaxib amay ak yeneen ñaaree ci def rek yaa mel ni ko yunu lanaa karaama ala nabi saahibil alaama ak ba ci topp ñoom yooyu moom laaj bu yàgg la wax dëgg waaw boobu itam wa mu saxaawatan jooju borom penc mi di Seex Mamadul Basiir jaalibatul maraaxib bi mu bind looloo nga ca sëñ Masamba Mbàkke gis naa jaalibatu bi mu bind boo xam ne sëñ bi da ca bokk yaa mun yow kaw yoonu lanaa karaama mooy li ma la wax ni léeg-léeg nit day indi téereem mi ngi mel ne tey daa am bés boo xam ne kilifa daa dikk ne moroomum kilifa man kat dama bëgg mbindum barkeelu te it xam naa ne yaa may gën a mën a wax ak sëñ bi kooku ne ko indi am nga téereb xasida ne mu ne ko waaw mu ne ko indi ko ba mu ko indee mu yóbbu ko ci sëñ ba mu àggee nuyoo àgg suuf mu ne ko li nga yor lu mu doon mu ne ko lii day téereb xasida la nee na ma jox ko mu ne ma indi ma jox ko nee na mu xool di wëlbati naan na gii de maa ngi ko defoon barab sàngam gii maa ngi ko defoon barab sàngam ba ma xam ne jamaal bi dikk na mu ne ko diw sa moom de moo ne woon daa bëgg mbindum barkeelu mu ne ma ndax am nga téereb xasida yow nee na ma ne ko waaw mu ne ma demal indi ko te wax ña fa nekk ñu indi seeni téere ba ma dikkee ne man lii la ma ci bindal la mu bindal suñ diw nag xaw ma lu mu doon loolu da nga ciy dégg ne kon Serigne Touba lim yéene boppam yéene ko ak njabootam moom la yéene taalibe yi nga xam ne ko topp ngir jëmmi suñu borom kon wuute xasida yi ci borom la mooy li ma tontu woon sànq rek da nga gis téere boo xam ne da koy gis mi ngi mel ne wasantal yi taw saxatan yax bitu nii fiha siwaay lii anartaatani booba si mbarun saa ko bind waaye sëñ bi dafa xeet watub xale yi tawbatan moom la xeet dugal ci wasantal yi loolu ci tolluwaay yi lay doon waaye boo gisee ba mu defarut boo jàngee boo ba tey baax na boo gisee ba mu defarit boo ko jàngee baax na lépp daal yiw la waaw wuute gi moom lépp yiw rek la wallahu a'lam. waaw tabarakallah Mbàkke tabarakallah leer na laaj yi nag li muy tegtale rek mooy mbooloo bi bàyyi nañu xel ci jataay bi ñu jiitu koy agsi waaye bàyyi nañu xel ci jataay bi ci ginnaaw bi nga agsee ba teew itam bi ci des yaakaar naa mën naa am benn ci des ak lu ci des benn bi ci des indi gi xëmsa gi ak yàgg rek ñëw muy laaj la ca des ba xam nan la war a tëddee. loolu day wax dëgg yàlla moom moo xam na muy tëddee moo xam la cay des moo xam la mu cay bàyyi waaye man di wax dëgg yàlla xaw ma ko daana def nag bu indee ab tënk léeg-léeg mu indi araf yépp te du àggale xasida gi léeg-léeg mu indi xasida gi lépp waaye la tax mu koy bàyyi ak muy àggale nag ci moom la waaye wax dëgg day awma ci lu ma leer jërëjëf. jëmmi laaj yi nga xam ne moom la mbooloo mi doon bind par benn àgg na waaye beneen laaj bi ci des mbokk dafay indi ab jukki
ne dala ko bëgg a jox nga teqaleel ko li ci sëñ bi bind ak lim ci bindul li nga xam ne sëñ bi bind ko ci itam ba xam sa mbind daa nekk ci biiram déet xam naa loolu la lu sàkku waaw bii de maa ko bind. bii yaa ko bind siiw na ne sëñ bi bind loolu rek maa ngi ko jëlee Daaru Minaan ca penc ma fa ñuy jaawartu jaawartu bii it. jaawartu comme nga xam ne moom dañ koy boole way dem yi. bii itam Sëñ Blaat kuy roy Sëñ Blaat ko bind. waaye Sëñ Blaat bind ko. ba mu bind bokkut ak bii de. nuroo nañ lool nag. bii moom sëñ bi ko bind bii. bii sëñ bi ko bind. waaw sëñ bi ko bind mooy xutba gi ñuy. waaw bii waaw xutba gi ñuy fas sëñ bi ko bind waaw. bii it maa ko bind. bii nag moom wax dëgg jàpp nañu sëñ bi ko bind moom tey. bii nii moom mooy ñaan gi ñu baaxoo defal sëñ bi. waaw nga xam ne sëñ bi moom bañ ko laajee ne ko bu ñu lay ñaanal lii la bindoon joxe waaye lii moom jàppoon naa ne sëñ bi bi moom tabarakallah waaw jàppoon naa ne sëñ bi kon daal lii indee bu njëkk dañ leen sëñ bi ñu daal lii ñu baloo waaw waaye ñu koy dollee denc rek waaw gën ko dolli barke li mel ni sax moo tax ma gën a sawar ci waxtaan bi waaw ndax day dindi kumpa yu bëree bëri ndax comme que àdduna day dox waaw te dañu dem ba li ñu waroon a yittewoo xam-xam ngir mu feeñal li lëntoon day jafe moo tax lu mel ni baax na ci ngir dafay des yàlla nañ ci yàlla defal njëriñam tey ëllëg amiin alhamdulilah bii sëñ bee ko bind bii sëñ bee ko bind kon amagu nañu ñaari kii sëñ bi bii moo ko bind waaye xam naa bëri na lu nekk ci dëkk bi lu ëpp loolu sax bii moo ko bind waaye dañ koo toppaat dañ koo defaraat waaw dañ koo toppaat xam naa jombut mbind ma daa xaw a mel ne lu raaf waaw ñi toppaat ko ngir mu leer daal ngir mu leer dina neex a jëriñoo waaw këyit boobu am na lu ci nekk de mën naa am ñu bind ko de mi ngi ci biir mi ngi ci waaw bii maa ko bind bii mooy benn waaw day benn wala da ko bind bindaat ko bii ak bii mooy benn bi mooy benn bi waaw xam naa sotti yee xaw a wuute rek waaw kay waaw waaw loolu de xam naa day laaj mbind yi siiw ci ne sëñ bee ko bind yow yan nga ci bind maanaam yi ngi ci bind waaw bind naa ci yëg ne siiw na ba nit ñi jàpp na sëñ bee ko bind daal bind naa ci ab jaawartu mooy bii waaw bee moom mel na ne tasaaru na ci goxi àddina yëpp daanaka ñëpp ko am boobu maa ko bind moom joxoon naa ci ay leeral sax ci ne ku ko gis rek na ci bind sama tur te xam ne man la waaw boobu man la waaw bind naa ko ñaari yoon sax bu dee bii ñuy booleeg photom bi tam am mbind mu xonq mi ba tey mooy bii rek waaw boobu maa ko bind naa ci lu mel ne wakkaana xaqan waaye boobu nag sottiwuñ ko siiwut kilifa laa ko bindaloon yooyu daal bokk na ci ëpp yi ci gën a siiw daal jaawartu bi ak kayit bi bii moom mooy werd bi ñu wax xaatam waaw bii waaw mooy werd moo ko bind waaw waaye dañ ko toppaat dañ ko toppaat waaw am na kayit yu leerewul waaw kon daal day mel ne kayit yi ñu doon laaj ak leeru ñaar daal sëñ bi waaw kay ñaar yooyu daal sëñ bi ko bind bi nga xam ne xutba bi la bii nag kuy roy sëñ bi laata ko bind waaw bii xaw ma ko bind nag waaw kay waaw jàppoon nañ ne sëñ bi laata ko bind moom moo koy dàq mi waaw kon nag noonu la yëf yi de xanaa loolu la woon kon waaw ñi ngi jéggalu bu baax nag ci coono yi ak jotaay bi ak déplacement bi wax dëgg nag metti na lool te ñoom yàlla def na moom yéexuloo ñu ba ñuy ragal naan mbaa du tardé mbaa du yéex ak yooyu lu ci nuru ay tardement rek ci ñun la feeñee waaye teel naa ñëw lool jaar ca béréb ba dalloog yëpp ba keroog ñu ne daal nodd nañ ñu ne dañuy julli si kon mbokk yaa ngi lay sant bu baax a baax a baax làmmiñ bi ñu jaaral nag moom xam naa xeebu na ci loolu tabaarkalla jërëjëf ji am solo la
ne mooy suñu kilifa ñu jëm ci Cheikh Mouhamadou Mountakha di jàll ci mboolem jaboot Sëriñ Tuubaa gépp mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp di sant yàlla bu baax di wax alhamdulillahi rabbil alamin ci weeru tedd wi ak taxawaay bii nga xam ne waa muassasa bi ñu ngi koy taxaw ci weer lu jëm ci lislaam mi àjjuma yi ñu tànn di ci woo ay borom xam-xam ñu ciy waxtaane lu jëm ci sunu wàllu lislaam ak sunu wàllu taalibe ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di ci bég saa su nekk waaye mbégte bu ñu ci am rek rawatina tey jii buñ ci daan bég rek bég nañ ci fukkam ndax ki nga xam ne moo fi ñëw di waxtaan ak li may waxtaane ndax ki fi ñëw moom du fi gan daa ñëw ci këram rek ndax kër Sëriñ Tuubaa yëpp benn la waaye Cheikh Mouhamadou Bassir yëpp ba noppi kenn ku ci ne am na jagle gu mu def ak yow waaye Sëriñ Fallu mii di waxtaane ñaari maam yi monsieur Abdou Khadir mi nga xam ne moo waajur Sëriñ Moodu mu ko meññ ak Cheikh Mouhamadou Mourtala mi nga xam ne moo jur soxna benn mu ko meññ ku ci ne am na lu mu seq ak seen biir ci loxoom ak jagle lu ràññeeku la kon nag li ci jëkk mooy sëñ Basiru ba sëñ Moodu Musaa ak sëñ Fallu defee mi ilimaan yoon nga xam ne ku fi bàyyi koo ci mag ñi wala ci njabootu sëñ bi moom moo lay taxaw lépp ci loxoom lay ne ñoom ñoo ko tànnoon ci loolu waaye ba mu demee ba xam ne àddina day dox te lii muy def mën naa dem ba ak mag gàllankoor ko ci mu bëgg loola wéy te loola li tax mu mën a wéy mooy koo xam ne day mel ni moom rek ñu bokk sëñ bi booba la joxoon sëñ Abdou Khadir mooy ñii tey Sëñ Fallu muy demee rek nga xam ne njaboot Sëñ Tuubaa yi fi nekk ñu ci bari ñoo ko mag wala sax seeni doom mag waaye nag li nga xam ne moo ne ci ñoom te bàyyi ko ci sëñ bi gëm nañ ne ëppale wuñ ko ci muy ci wàllu yaakaar muy ci wàllu doyloo muy ci wàllu sell muy lu mën a doon xaj na ay at lañ ko mën a ëppale waaye du leneen loolu yi moo daloon Sëñ Abdou Khadir ci Cheikh Mouhamadou Bassir ndax wax nañ ne bi nga xamee ne da ko def ilimaan ci saayir ci mag ñi fi ne woon ci booba nga xam ne ñoo jamono teg sëñ bi mu mel ne ci saayir si day ndawee ci ñoom daa am Sëñ Basiru boo xam ne ci la ñëpp nangoo ñëpp it seenu xel ci la dal loolu mooy Cheikh Fadil bu ma maam mi nga xam ne muy wajuram bi mu fi bàyyi ko ñu koy waajal Cheikh Abdou Khadir Mbàkke la mu taxaw ko te boobu ngi fi loolee nag ci li ñëpp commencé nag xam ne kii nag lii mu def nii lu wér la ci moom lu ko doy la itam te doy na ñëpp loolu itam bokk na ci rek ci misaal ci jagle yi may wax ci diggante Sëñ Abdou Khadir ak Cheikh Mouhamadou Bassir bu dee diggam ak Cheikh Mourtala moom daanaka mu ne si ko lim waaw ndax bokk na ci benn rek muy jàqale gee wax nañ ne sëñ Bassir bi ñu ko sancee soxna Musti la ko jox ngir am yu ko ci dénk ngir Cheikh Mouhamadou Mourtala waaw ak yeneen ak yeneen yoo xam ne du waxi fii kon nag ki nga xam ne moo bàyyi ko ci ñoom bu ñëwee kër Sëñ Bassir yi nga xam ne kon fii du fi gan ci këram rek la ñëw loolu moo tax may wax ne am nañ ci mbégte moo xam ne mosuñu ko am la ko ñaareel te muy Sëñ Fallu nii mu mel nii ba mu xàmmee bi la ko meloon ndax ñoom bokkoon daara nekk ci kër Sëñ Sohaybu ni mu mel ci xasida yii noonu la ma sa mel Sëñ Sohaybu ci boppam da ko daan woo di ko jàngaloo di ko yëkkatiloo xasida
di ci yéemu am ñu ngi ko daan royloo nga xam ne bu ko yëkkatee di jàng day mel ne rek